Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. waaw maa ngi siyaar baax di la bëggee macha allah di rafetlu émission bi vraiment macha allah. ginnaaw sotti polémique bu bëri bàcc defoon ñu gis ko mu viral trop mu defoon taaloon laay naan yow ma fenn da ngeen maa bëgg da ngeen bëgg kone rek ñu naan ay grande dame ba trop ñu naan ay deen man toogu wax ñu may dóor defare boobu li bëri bu mu amee ñu naan Balla Gaye dafay dóor na ko bëri bàcc di démb la ñoo gis si live moom bëri bàcc di mu naan Sénégalais nekk te nii ngeen ma bëggee su ma jooyee ngeen jooy mel ni réconciliation bu commencé amaat si diggante bëri bàcc di waa xam nga sëy moom yaakaar naa ne yàlla moo koy tudd te man pour man bokk laay wax sëy bu am dóor rek war nañ ko mën a tas quoi waaw sëy bu am ay dóor yu metteeg yooyu noonu comprendre nga ay waaw dóor parce que ni ñu waxee dóor ak dóor ni muy amee parfois loolu dafa war a tas sëy waaw l'islam dem na ba ne saaga rek tas na sëy waxantuma nag ay dóor yu métti comprendre nga bu fekkee ne moom mu ngi ci ay caaxaan la nekk na dem sëy bu fekkee nag ci dëggam la nekk bu fekkee mun a dem na bu mënatul dem nga ñaan baatam ñu may ko mu dem yoonam waaw parce que tamit tey ñun li ñuy analyse yi ñuy def rek mooy que l'essentiel mooy que moom buy dund bànnee xam ci biir néegu sëyam kenn du ko yëg bu amee naqar rek la ñuy di dégg kon Sénégal dañoo war a bàyyi loolu jéem a defaraat seen bopp xoolaat seen toogaay problème rek ngay dégg ne sëy ba tas na mais bànneex doo dégg ñu ne man de bànneex laa fa am ba génn te pourtant yàgg na fa am ay bànneex ba jur fay doom parce que foo toog ba jur fay doom am nga fa bànneex lan moo la fa génne xoolaatal comportement yi wala nga waxtaan ak sa borom kër wala boog bu mënta dem ngeen tas ku ne dem yoonam parce que moo gën détails yi dangeen boo leen di sëy dañuy war di xalaat njaboot gi waaw parce que rafetul nit dem ba nekk mag ñu ngi romb ñaan yaayam day dóor ki chaque jour wala kii de yaayam toogul loolu dafa nit ñi dañ ko war a jàngataan ci bàyyi xel quoi vraiment. am na Sénégalais yu commencé defare muy laaj mu sotti yu commencé def lu mu commencé bari parce que tellement jël woon waa xam nga wax ju bari wala détails yi moom bu yàggee da ngay nit ñi foofu lañ lay xoole waaw bari fréquenter réseau yi te doo ci def lu dul wax détail war cee def sa commerce kese fixé wu ci li ngay fixé parce que ku topp gis nga Sénégal dafa am luy dofloo nit ñi te nit ñi comprendre ko mooy que réseau yi da lay dofloo waaw mooy commentaire yi ngay tontu da lay dofloo parce que ku ci nekk ak ki mu faral ak ku ci nekk fu mu féete ak li muy commentaire bu fekkee da nga ko bëgg a tontu bu yàggee xuloo lay doon waaw moo tax nit dafa war a fixé wu ci li mu war a nekk objectif yi mu nekk comprendre nga nekk ci buri xam na li ko war moom bu tëddee ba fajar wala mu tëdd ba guddi dina xam ne moom bu waree dema dellu ci baal gi dafa war a dellu bu waree toog dafa war a toog moom mooy war a jël décision finale waaw bañ cee attendre benn Sénégalais wala bañ cee déglu kenn parce que booy dund naqari yow la booy dund bànneex yow la waaw am na ñu commencé di wax tamit naan sumbulu bu mu toog di génn jël bëri bàcc bi delloo ko bàcc bi benn Sénégalais yi bëgguñu lii di divorce boobu am même laajkat yi ñoo koy wax naan bëri na dellu parce que Balla dafa noppi waaw buri moom xam nga yaakaar naa ne problème yi yàgg na quoi te ay problème bu yàggee day dem ba yow yaay choisiral sa bopp fi ne nii ñee ci réseau yi seen xalaat la ñuy wax rek mais buri moo xam li muy def moom mooy choisiral boppam moom mooy choisir toog wala mu dem waaw buri moo war a choisir ñun nag njort bu rafet bi ñu ci am mooy faral Balla Gaye yéene ko buri parce que li ma lay wax ci aaw rek aaw mooy yaay te aaw mooy xam lu bari quoi comprendre nga te fi Balla Gaye bi mu dara la mook buri la ban toll fi ñu toll kon rafet na buri tey bu fekkee ne yi arrangé na ko mu dellu bu ko arrangé wul mu xool fu mu jaar parce que tamit booy nit buy naan kafe ndox suukar saa tax wala booy naan kafe suukar saa tax comprendre nga kon l'essentiel bi mooy que nañ xoolaat seeni comportement ñoom ñaar mais nag xanaa xamuloo parfois problème bu amee rek problème am na mooy que tey ànd boo gis au début bu fekkee manqué respect am na ci wala manqué respect bu ci xëcee am rek tas na sëy yu bari tas na mais début lañ tase waaw non su bari ànd yu bari yàqu na ci début la waaw mooy que ci ngoro ga lay problème di am ngeen nëpp bu mu dugg ci biir sëy te xanaa xamuloo am na ñoo xam ne boo leen defee benn affaire dana koy jàpp waaw parce que dañuy boo leen xësee rek manqué respect rek pare nga ci ñoom loolu mënti defee dañuy naan kii du ko respecté doomu aadama dañuy ànd ak yow nii neen
kon l'essentiel mooy que nañuy xoolaat ni ñuy jëflante ak ni ñuy doxe c'est très important baax na quoi waaw loolu dina bokk ci li gën a am solo et puis nañu delluwaat ci xel yi ci yàlla xam ne yàlla daf ñu boole pour ñu sëy boolewul pour ñu xeex wala ñuy guerre waaw na Balla Gaye jëlaat soxnaam téye ko bu baax Boury bu fekkee doy na ko mu war a delluwaat ci Balla Gaye ne delluwaat te toog te xam ne yàlla Balla la ko na toog te papay Balla Gaye dafa waxoon Boury lu am solo mooy ko ne Balla Gaye dof la waaw vidéo boobu loolu parfois boo dugg ci kër ñu yebale loolu rek yow dof boobu da nga koy daa am noo koy moytoo mooy que xam nga ni muy meree xam nga ni muy kaase xam nga ni muy doxee léegi nag gestes yooyu da nga koy moytu waaw parce que bi muy dugg moom yeb nañ ko waaw très bien yeb voilà très bien yeb nañ ko te loolu buñ jàpp ne dof kese la mais juste que yeb la rek pour mu comprendre que ne mun naa waxee nu nekk mun naa defee nu nekk waaw très bien noonu la demee nag ba tey si kaaw Boury Bathily mais instant yi Boury bu kii lañ koy gis Baye Modou Kane foofu lay defee waaw Baye Modou Kane mi jaay iPhone yi non Baye Modou Kane mooy jaay tissu waaw tissu yi Baye dafa am benn beneen Baye Modou Kane waaw ma ñëwal ñu bëri si dëgg yu bëri waaw day def ay tissu ñu koy gis foofu lay laaj même kii bu mu noonu def laaj bu mu noonu def dégg Baye Modou Kane waaw léegi ñu ñëw maanaam Baye Modou Kane moo ko Boury est-ce que diggante relation bi yegg na foofu waaw mais est-ce que tamit egg na ko foofu est-ce que loolu laay wax est-ce que may na ko est-ce que moom tamit sawar na ci pour mu dellu waaw parce que mën na nekk nit ka nga xamante ne xamal na ko lu bari te naqar gi muy dund moom xam na ko li mu mën rek peut-être mu ngi koy conseil ci suuf tamit parce que tamit conseil doo ñëw ci télé di ko wax wala nga ñëw ci kii comprendre nga peut-être mu ngi koy conseil wala ñuy waxtaan wala dara mais lu ci mën di am rek moom Boury moom xam na quoi Boury li tax mu jugee kër Balla Gaye dem këram wala lu tax nangul dellu moom xam na boo waree dellu moom kenn du ko wax waaw am na ñu Sénégal yu bëri naan nga xool suñu yaay Balla Gaye peut-être parfois ñu teg la nga xamante ne mooy gën a metti feebar waaw parfois ñu teg la xam ne mooy gën a metti feebar comprendre peut-être yàlla moom daal moom moo yor cogul guyam moom li mu war a def ak li mu war a xam na ko te bu ci waree jëf wala mu war a def moom yaakaar naa dina ci jóg mais ku dem ba ne diw na ma may sama baat kooku doy la ci sëy waaw oui waaw mais Balla Gaye góor la mu xam ne wax dëgg góor la yàlla xañu ko dara parce que may na ko alal mooy may na ko alal may na ko àddina nit ñi bëgg nañ ko mu féetewoo patt rek et puis bu delloo ak moom mu téye ko ni mu ko war a téye bu delluwut ak moom mu xam ne dafa ruut leneen mu seet leneen waaw te yàlla tax waaw moo gën dóore yeeg saaga yeeg xuloo yeeg xeex yi quoi bu fekkee am na ci waaw ñu ngi lay jaajëfal di la bëggee di bëggee waa seet si ma yëpp macha allah di ñaanal gars yi bon gàmmu salaam jaajëf. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.